mën na jox benn exemple te defe naa xaw ma saa leen ko fi jox ou non mais dafay collé ci réalité bi right mooy ki nga xam ni dafa nekk si biir néegam di seetaan film pornographique ah ngay seetaan sa film porno sa biir néeg yoonu kenn nekku ci yow kese la ak sa film porno du dëgg mais amoo ci bàkkaar yow kese la n'est-ce pas bu la neexee nga seetaan 1000 films porno ah si c'est l'eau bu ko neexee mu toog néegam moom kese seetaan 1000 films porno li may wax ni par rapport ak privé la ak public mais aussi impact yi yenn saa ay privé bi di am te duñ ko xam nga nga ñëw seetaan sa porno ba doyal kenn ñëw ne la mais booy yaa ngi seetaan porno ngay booy sa yoon nekku ci sama diggante ak sama borom la sa yoon nekku ci ça te regarde en rien du tout xam nga voilà donc sa yoon nekku ci et puis man sama néeg laa nekk quoi man kese di seetaan samay film porno donc dérangé wu ma kenn boo paree nga jël sa sijaada nga dem julli ji xam nga problème bi fan la nekk mooy la personne ne réalise pas que bi nga toogee di seetaan film pornographique bi lan nga def da nga teg sa computer sa laptop nga teg nga cliquer soit nga dugg Google wala foo mënta dugg right nga kii nga ut sa film boobu mais da nga cliquer quoi mais bi nga cliquer ci benn website nga dugg mais website boobu industrie pornographique la gérer benn industrie bu mag benn mafia bu mag la connecté donc yow tu viens de dolli ñoom seen budget yaa ngi leen financé waat dolli seen financement de 1000 francs de 2000 francs $1 ou de 50 euros yow industrie iblis boobu mayaat nga leen doole ci bés bi nga bés parce que dollil nga leen benn 1000 francs pour ñoom ñu gën a puissant xaw ma ndax nga suivre c'était privé whatever mais you know tu viens juste de may iblis gën a may iblis doole parfois